salaam gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di leen jox samay wàccuwaay di leen ñaanal ci àjjuma ji yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex ak taysiir gars yi di dellu si di ñaaxaar rek patriote yi dina wax ne leen ñi jëliwul seen carte dem leen jëli seen carte l'heure est grave heure bi jot na heure bi nga xamante ni pendant des années ñu ngi koy xeex des mois des jours mu ngi nii à notre portée il est temps à ce que on libère le peuple libéré Ousmane Sonko libéré détenu politique yi gars yi nag bépp patriote bu yor kartam na xool ñi nga xamante ni ñoom la mën a sensibiliser mu góorgóorlu ci ñoom gars yi xeexatuñu defatuñ benn combat physique fi ñu toll nii ku koy def tamit ñun suñ yoon new si ñun benn objectif lañ am mooy le 25 février ñu dem ci urne yi voteel Jomaay Jomaay mooy Sonko Sonko mooy Jomaay